مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حباب الانصرام سل بتل على من دعيا بساعب القاتم يا من دعيا وآلي وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي ساعب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول سايب البرهان صل وسلم بذوي الأذان. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله طيبين الطاهرين وعلى خير خديمه سيد عبد المتين رجاء العابدين هنا وهنا وهدى للعالمين وعلى خدوتنا مولانا في التاريخة مام شيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين سد لساني نوير جناني صف أماني وسد برائي وبكلام مس صدور الخوم المؤمنين مهنيا عن لومي وبتوالي في أن القلوب من يلتمسون علما في كل زمن بركة بروم توبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوي مبولم waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa gépp di jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal sa borom buñ ko fa yàggal te gën ko wéral di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babi Mouridine waaye di ko ñaanal mbooleem njabootu borom Tuubaa gi yëpp góor ak jigéen bàyyiwunu kenn nu dikkaat nag ak yéen tey jii talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridine di ndokkale mbokki taalibe yi ni ma ko waxee sànq ci talaata ji muy bis boo xam ne ràññiku na lool ci bis yi ni maam Cheikh Ibra Fall ràññi ko ci góor yàlla yi noo ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp rek bàyyiwul kenn. nu fas yéene waxtaane nag maam Cheikh Ibra mi ni dàkkantalee ci baabul muridin wal muridaati danañ leeral lan mooy baabul muridin ak lan mooy baabul muridaati ak maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy aboo rijaalullahi fil haqiqati waaye mooy aboo rijaalullahi fi sariati waaye mooy aboo rijaalullahi itam fil baatinil baatini loolu itam danañ ko leeral waaye maam Cheikh Ibra Fall mooy Lamp Fall mi ngi dàkkantele Lamp Fall lan mooy Lamp Fall ak lan moo indi tur woowu itam danañ ko waxtaane waaye maam Cheikh Ibra Fall moom yi mooy kansul maqaama lan mooy kansul maqaama waaye maam Cheikh Ibra Fall moom yi mooy diyaa u tariixati lan mooy diyaa u tariixati waaye maam Cheikh Ibra Fall moom yi mooy saahibul masiyaat lan mooy loolu waaye maam Cheikh Ibra Fall baabu moom yi dañ koy dàkkantelee nóorul kaw ni Cheikh Ibra Fall nóorul kaw ni bar boobu yi bokk na ci turi Cheikh Ibra yi Cheikh Ibra Fall an nóorul kaw ni wala an nóorul kaw ni yii yëpp nag di ay tur yii yëpp di ay dàkkantal yoo xam ne benn ba ci nekk ak wet la ab liggéey la maqaama la itam te daraja la wet gu ci nekk rek ci wetu dàkkantal yooyu nga xam ne goo ci tudd rek teg ca maam Cheikh Ibra Fall moom moo ko yeyoo yooyu yëpp benn ba ci nekk it tudd nañ ko ba tey it ku tedd gi sax mas na koo tuddee Abdul Qahhar waaw sëñ bi daa mas a am ku ñëw ku mu wax ne ko demal nga wool ma Abdul Qahhar Abdul Qahhar kooko wër kuy Abdul Qahhar ñu ne ko kër gi ku tudd Abdul Qahhar nekku fi mu wër ma sonn ñëwaat toog suñ mi ne ko ndax kam la doon wooloo da nga ko wut mu ne ko Mbàkke man day wër na waaye Abdul Qahhar amul ci kër gi mu ne ko Abdul Qahhar mooy Ibra Fall sëñ mi ne ko Abdul Qahhar mooy Ibra Fall demal nga wool ma ko nga xam ne tur woowu itam sëriñ mas na ko woowee waaye itam Cheikh Ibra sëñ Fallou moom mi nga xam ne ñi ngi wàcc ab bisam
mas naa wax ne budul ko nag saa Baay Ibra Faal naat gi raw mooy naat gi rëcc budul ko nag saa Baay Ibra Faal day naat gi rëcc ñu lan mooy naat gi yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne dana aajoo di leeral aajoo di fàttali kenn ku ci nekk man cee yokkoo man cee xame loolu yi lan lay tekki lan lay wunnu ak lu waral loolu ndax danoo toll ci jamono joo xam ne danoo war a gën a téye sunu tëru bi ngir nu mën a téye sunu tëru bi nag faaw nuy nafar maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin suñ ko nafaree rek lépp baax ndax maam Cheikh Ibra muy lépp waaye maam Cheikh Ibra moom yi dafa bëri wet comme ku tedd ki ne mu bëree wetu Ahmad Bamba am wet gu ñuy tuddee Abdullahi am wet gu ñuy tuddee Xaddimu Rasul am na wetam gu tudd Ahmadu am wetam gu tudd Jaarullahi am wetam gu tudd Borom Tuuba am wetam gu tudd Sëriñ bi am wetam gog nag moom foofa kenn xamu ko mooy wet gi nga xam ne nag alfardu la fa tudd moom Sëñ Tuubaa wet yi yëpp benn ba ci nekk bokkut ak sa morom ay Sëñ Tuubaa la noonu itam day mel ne Cheikh Ibra amee na ko ay wet goo xam ne genn wetu Cheikh Ibra Fall bokkut ak morom ja ndax am na wetu Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin am na wetu Cheikh Ibra gu ñuy woowee Baabul Murid wal Muridaati am wetu Cheikh Ibra gu ñuy woowee Aboo Rijaalullahi ci xaqiiqa ak sariixa am wetu wetam gu tudd Lamp Faal waaw loola mën nga ko tënki sax ci lu gën a yomb Cheikh Ibra Fall mi nekkoon Mbàkke Kajoor di sàkku si ak di wër si di seet sëriñ bi ba gis ko bokkut ak maam Cheikh Ibra Fall moom mii nga xam ne nag moo nekkoon fii tàmbali ab liggéey ci Daaru Salaam ak Touba Cheikh Ibra Fall moom mii bokkut ak Cheikh Ibra Fall mi nu gërëm nag defar ko mu dem Ndar Cheikh Ibra Fallum Ndar ñëpp xam nañ ne bokkut ak Cheikh Ibra Fallum Mbàkke Kajoor loolu nag mooy tax nga dégg ci ak wet ñenn kii di waxtaan ci maam Cheikh Ibra di wax ca na nga xam ne noonu la dëddoo woon àddina ak itam na nga xam ne noonu la bàyyee woon boppam tërut boppam ngay dégg ñenn ci waxtaankat yi ñuy wax maam Cheikh Ibra Fall te service ga ca set ga ca yëre yi set ya nga xam ne ñaari wetu Cheikh Ibra Fall yooyu benn bokkuti ci morom waaye maam Cheikh Ibra Fallum Ndar bokkut ak maam Cheikh Ibra Fallum Thiès waaye nag sorentewul nag Thiès ak Ndar soriwut waaye Cheikh Ibra Fall moom ñii Thiès nag bokkut ak Cheikh Ibra Fallum Njéeréem nag Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nag moom boo nekk Njéeréem nag kër Cheikh nga xam ne su ko sëriñ bi soxlaa woo ko mu ñëw su noppee mu delloo bokkut ak Cheikh Ibra Fall moom yi Cheikh Ibra Fall yii yëpp ay wet la wet gu ci nekk Cheikh Ibra Fall feeñal dafa mbir def fa mbir mu bokkut ak meneen Cheikh Ibra Fall ma mu feeñal feneen te loolu daa mat a xam soo ko xamut nag da ngay mujj da ngay jaxasoo ci da ngay réer ci maam Cheikh Ibra bu dee ci tur yi dañuy wax maam Cheikh Ibra teg ca Baabul Muridiin am ñu cay boole wal muridaati Cheikh Ibra Baabul Muridiin mooy Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy buntub képp koo xam ne ab murid nga képp koo xam ne doon nga ab murid maam Cheikh Ibra Fall mooy sa bunt waaye ban buntu lan ndax buntu la bu ñuy jaar di jàll xam nga baatu porte muy buntu soo ko tuddee xel yépp day dem ci am néeg wala ak buntu kër waaye ban buntu ndax buntu la bu ñuy dugg ko génn lu waral buntu bi bañ naan maam Cheikh Ibra Fall muy buntu mooy porte képp koo xam ne namm nga muridullahi képp ko namm yàlla rek Cheikh Ibra Fall muy sa buntu
loolu buntu lan wal muridaati nag soo ko déggee baabul muridin dañ koo góoral muridin mooy buntu murid yu góor ñi wal muridaat dañ ko jigéenal mooy buntu murid yu jigéen yi ci kaw rek loolu lay tekki ci kaw léegi nag foo dégg buntu am na lu am ba noppi maanaam néeg am na ba noppi ñu ne buntu néeg bi wala kër am ba noppi ñu ne buntu kër gi waaye buntu mënta jiitu am néeg buntu mënta jiitu am mbedd kon néeg day am ba noppi ñu ne nañ ci génn buntu bi wala ñu defar kër ba noppi nag ñu defar buntu ba waaye buntu baa ngi fi te kër gi nekk gu fi xam nga mosu ko dégg kon maam Cheikh Ibra Fall li mu doon buntam mooy lan mooy almuridin kan mooy almuridin ba maam Cheikh Ibra Fall ñëw nag doon buntu bi ab laaj la lu mat a bàyyi xel la ndax ñu baree bari dañ naan baabul muridin rek waaye xamuñu luy baabul muridin mboolem xeeti maqaama yëpp baabul muridin moo ci féete kaw mboolem maqaama yëpp baabul muridin moo féete kaw ci mboolem daraja yi ñi xam baabul muridin xam na loolu maqaama yëpp soo ko dajalee ci baabul muridin la mën a jaar doog a jaar baatu murid nag foo ko déggee rek xamal ne sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa murid su fekkoon daa misaaloo ne ab dëkk ba mooy sëñ bi dëkk ba nag fa la ñëpp bëgg a dem ndax mboolem lu waay soxla mi ngi ci biir dëkk bi di almurid te almurid mooy sëñ Tuubaa mboolem lu waay yittewoo mi ngi ci biir dëkk boobu bii di almurid mboolem lu waay di xemme mi ngi ci biir dëkk boobu bii tudd murid mboolem loo xam ne nit ak ku dul nit mën na koo jariñoo lépp mi ngi ci biir dëkk boobu bii tudd almurid amul dara loo xam ne génn na dëkk boobu bii almurid te ñëpp yittewoo la ca biir te la ca biir mënee su koo jot ndax li tax mënee su koo jot mooy man ca biir almurid te almurid moom yi su misaaloo woon ne ab dëkk amagut bunt loolu mooy njëkk maam Cheikh Ibra Fall di ñëw almurid am na ba noppi waaye amagut buntu kon kenn mënagut a dugg ndax am néeg suñ ko tabaxee te amagut buntu kenn dugg moo tax ñi nga déggoon ñëpp ñu naan la ñoo fi jiitu saa maam Cheikh ci saaxir ñoom amoon nañ xemmem téeful la ci biir dëkk ba tudd almurid te mooy Sëñ Tuubaa waaye nag xamuñu woon wan yoon la ñuy jaar ba jariñu ci biir njariñ loolee ndax amutoon buntu waaye nag ña nga fa woon ñii ñi ngi ci toog kenn ku nekk di xaar buntu ñëw ban mën a dugg tabbi ci biir ngir jariñoo li ci biir almurid te mooy njariñ ñi Sëñ Tuubaa waxoon ne law laa nafxul wara maa bittu fi dunya laylatul waahid njariñul mbindeef yi man Sëñ Tuubaa maa ko yor njariñul alwaraa itam maa ko yor moo tax ma cëppalu addina guddi gu ngeen gis ma fanaan ko fi njariñ loolee ma yor bëgg leen koo jariñ moo tax waaye njariñ loolu bi mu ñëwee taxul kenn mën a jariñu ndax bunt bi ñu war a mën a jaar ngir jot ca njariñ la ñëwagut moo tax nga dégg ñu naan maam Cheikh mooy nangam mooy nangam ci ab lim ñëw ba noppi ba mu ñëwee ca la njariñ dooga am lan moo tax kon gaañu njëkk ko fa te ña ko fa njëkk ci saaxir tudd ñu woon baabul muridin su fekkee woon ni ñoom dugg nañ ci biir kon faaw kenn am ko ci tudd baabul muridin ñooñu ne lan moo tax tudd ñu baabul muridin mooy dëgg bunt bi muy al murid di Sëñ Tuubaa la mu woote kaca man te xam ko moo ñëwagut te kooku mooy man dégg nga ñu ne diw ak diw ñoo fa njëkk ak diw ak diw ak diw ñoo ñi nga xam ne ñoo fa njëkk lan fay njëkk taxut kenn mën a jariñoo ndax booba kii murit di Sëñ Tuubaa di boroom murit lii tax nu mën a jot ca njariñ la mën a jot ca la ci biiram kot biñ ci mën a jote la kenn xamagut ndax la fa Sëñ Tuubaa am njàng mayewu ko ndax am njàng ba ko doon maye Sëñ Mbàkke Buso mooy doon baabul muridin waaw xam-xam bu bari mayewu ko xam-xam bu bari su doon mayee baabul muridin kon maam Cerno ndaamal daru kon mooy doon baabul muridin ndax moom moo raw ñëpp
la fa moom it muy baabul muridin li tax maam Cheikh ñëw doon baabul muridin lay leeral doon ak lan mooy baabul muridin ak ña ko fa jiitu ci saaxi lan moo tax dóoru ci ko su fekkee woon ne am njàng rek mooy defee baabul muridin kon dama ne sëñ Mbàkke bu soo koy doon wala sëñ Mujj Paxa sultaanu xaarif ndax sëñ Mujj Paxa moo njëkk a jébbulu moo njëkk a ñëw maam Cheikh ci saaxir ndax ñëw na fa Mbàkke Kajoor moo sëñ Mujj Paxa ba jébbulu ba demaat paxa get ba déggaat dàll yi nii solu biir kër sëñ Tuubaa ni mu leen mooloo mu jógewaat fa ñëwaat wax sëñ bi bëgg na sëñ bi ne ko defal ni yàlla def xamal ba ca fekk boobam mi ngi junj maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin waaye fekkoon nag njàng rek koy maye kon maam Cerno doon Baabul Muridiin waaw lu ko mën a maye su fekkoon ne ak yeewute rek moo koy mën a maye kon sëñ Masamba Jóob Sam kon mooy doon Baabul Muridiin waaw lan moo tax ñoom ñëpp ñu jiitu fa saa maam Cheikh Fall ci saaxir te kenn doonutoon Baabul Muridiin mooy la fay maye dara du njàng du julli gu bari du wilaaya du xam-xam du rëyub juddu du dara luy defee Baabul Muridiin luur ak taalibe te taalibe googu Cheikh Fall moom rek moo ko am moo tax bi mu ñëwee moo njëkk a jëfinu taalibe ba mu ko defee sëñ bi ne ko waaw kay yow yaay buntub li may woote yaay bunt bi ndax li may woote lii moo ci maye dara mooy joxe sa bopp bàyyee ma sa bopp bañ a amuk bëgg bañ a amuk tànn sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidduqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku ixtiraadi murlaxan walaw bi baatinin alayhi fi ma xadaraw wa maahu salabul ixtiyaari bi husni zannihi bila inkaari te yow Cheikh Ibra yaa njëkk def loolu kon def naa la bis nekk tey ngay buntub li may woote nag bala cee kenn mën a jariñu daa mel na yow muy Baabul Muridiin léegi kon bunt la muy balaa kenn dugg da ngay jaar ci maam Cheikh Ibra muy balaa kenn jariñu faaw nga def ni maam Cheikh def nooy jaare ci bunt bi nag ñu bari dañuy dégg waaye léegi nan ngay jaare ci bunt bi soo bëggee jaar ndax njariñ laa ngi ci biir al murid ndax su ma nee sëñ Tuubaa mooy al murid sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Tuubaa sëñ Abdu Lahat daa wax ne murid amul aw tur la daan ne sëñ Tuubaa mooy jëmm ji gis nga nee na murid aw tur la sëñ Tuubaa jëmm ji sëñ Tuubaa mooy jëmmi murid moom bu dee baatu murid nii rek lu muy firi ci arab mooy aji namm rek mooy ko namm muridullahi mooy ña namm yàlla waaye dëgg murid gii sëñ Tuubaa woote sëñ Abdu Lahat dane murid amul aw tur la sëñ Tuubaa mooy jëmm ji koo xam ne soo ko jàppee tudd murid soo ko bàyyee dootoo tudd murid bu ñuy wax murid moo tax kon murid sëñ Tuubaa waaw ndax fi mu ne keneen su doonoon leneen ñëw jëbbul la ñaan murid bi la tax daa jàpp sëñ bi suñ koy woowee leneen ñàkkee jàpp sëñ Tuubaa tax ñu ko woowee leneen kon murid amul sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa mooy murid kan mooy buntu murid mooy maam Cheikh mi nga xam ne moo njëkk a def li sëñ Tuubaa bëgg mooy joxe sa bopp sëñ Musaa Ka ko way ni sëñ Musaa Ka boroom xam-xam la murid saadix la ku dañu réer la xàmmee ràññee moo joxoñ Cheikh Fall ne ko yow maam Cheikh Ibra Fall yaa njëkk a jébbale sa xol te maam Cheikh am na ñu mu fekkoon Cheikh Ibra fekk na fa ñeent fukki nit ak ñu teg ñu bari dañ ne Cheikh Ibra Fall mooy ñeent fukkeel déedéet sëñ Omar Diop ñoo ko daan woowee njóga xari mooy ñeent fukkeelu talu bi Cheikh Ibra Fall xawma ban lim la waaye du ñeent fukkeel waaye li yéeme mooy Cheikh Ibra Fall daal ñam fa fekk la ñuy bari sëñ Musaa Ka da koo joxoñ ne ko yow Cheikh Ibra Fall yaa njëkk a jébbalu yaa njëkk a jébbale sa xol la ko wax kon la ñuy jébbale du ay cër du jëmm waaye xol la ñuy jébbal sëñ Tuubaa xol lañ koy jébbal ndax xol su xasee dem mooy yóbbaale jëmm ya ak mboolem lépp rek xol sëñ Musaa Ka ne ko kon Fall yaa njëkk a jébbale sa xol kon moo njëkk a jébbale xolam moo tax mu doon Baabul Muridiin njëkk a nangu gi joxe xolam desetul dara loolu moo ko may mu doon Baabul Muridiin muy képp ku nammati jariñu ci sëñ Tuubaa da ngay def ne maam Cheikh mooy da ngay fexee jébbalu rek soo ko defee yaa ngi tàmbalee rek dugg ci bunt bi tànk bu njëkk bi ngay dugal ci biir bunt bi mooy jébbalu Cheikh Fall képp ku koy royet lam jëf nga koy royee moo tax Baabul Muridiin wal muridaati képp ku namm la fa sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall mooy sa bunt ci moom ngay jaar moom ngay roy moo xam góor nga moo xam jigéen nga waaye sëñ Musaa Ka yëmu ci mu ne ko fekkoon nga gaa yi kon am ñu fekkoon mu ne ko fekkoon nga fi gaa yi di xur xoral mooy lan mooy di sikki sàkk ñii dañuy dem ñii dañuy toog
kenn ku nekk na gannaaw Sëñ Tuubaa moo nu man ci njàng xam-xamam bi baatinam bi leeram gi màndoom gi su waxee ne am na lu gën lii muy am njàng kon am na kon nan toog xaar ko am na ñoo xam ne loolu mooy fi bàyyi woon dégg nga am ci ñoo xam ne moom danoo wax ne ñoom gisuñu lu gënum njàng te it lu gënum njàng kenn gisu ko ñoom ñu dagg dem seeti am njàng waaye gis nga ña fi bàyyi woon Sëñ Tuubaa dem seeti am njàng kenn déggu leen waaye ña fa toogoon la ñuy dégg Sëñ Tuubaa jox ko su bopp rek yëf yi waaye fekkoon nga gaa yi xur-xural ne ko nag ñi lay taqal ñi lay setal mooy ñi ànd ak yow ak ñi lay di ngeen ñëpp yaa wane ngir mën yi doxe gis nga képp ku ngir mii di ngirum murit Cheikh Fall la ko wane moo tax mu doon baalul muridin gis nga Sëñ Musaa Ka yaa wane ngir mi ñu doxe képp koo xam ne rek woo nañ la nga ne naa nga ne Mbàkke yëgal ne yaa ngi roy Cheikh Fall soo ko yëgee ak soo ko yëgul képp koo xam ne kilifa nga toog ci kaw nga am ay taalibe ñu toog ci suuf yëgal ne yaa ngi roy maam Cheikh soo ko yëgee ak soo ko yëgul moo tax yenn saa dafay jaaxal sax dangay gis koo xam ne nee na kilifa la te mbirum maam Cheikh ci wax dara ba noppi bëgg a toog ci kaw taalibe toog ci suuf mën a déet li alali Cheikh Fall yaa ngi ci alali Cheikh Fall yow ndax lii Cheikh Fall moo ko njëkk a def moo bi mu ñëwee ci la toog ci suuf am sëñ Tuubaa rek toog ci kaw waaw yónnee yam lay tool te ñu doon jox dara Cheikh Fall la moo tax yii yëpp ku ko def yaa ngi roy Cheikh Ibra dégg nga yaa wane ngir mi ñu doxee mel ne wax ji dafa leerut sëñ Musaa Ka di ko gën a xóot daane ngir mbir mi leer sëñ Musaa Ka ne yaa fi xewal nuyoo ji raam gis nga yaa fi xewal nuyoo ji raam am na ñu fa fekkoon waaye ñooñu doonu ñoon baalul muridin ndax lii defee baalul muridin xamuñu ko woon maam Cheikh ko xamoon te mooy joxe sa bopp te maam Cheikh nee na Seydina Jibril alayhi salaam ko jàng sëñ Musaa Ka ne ko yaa fi xewal nuyoo ji raam gis nga képp koo xam ne am ngay teelu bi ñu lay raamal rek yëgal ne yaa ngi ci alali sa maam Cheikh moo tax bëgg ko moom day farata Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne bëgg maam Cheikh farata la yaa fi xewal nuyoo ji raam képp kuy raam rek yëgal ne yaa ngi ci alali Cheikh Ibra yaa ngi koy roy yaanu teree wuyooti naam gis nga képp kun woo nga wuyoo saw santub sëriñ mën na la waat na yaa ngi roy sa maam Cheikh Ibra yow ba tey yaa ngi ci baalul muridin ndax baalul muridin mooy ku bëgg a doonub murid da ngay roy Cheikh Ibra kon yow yaa ngi ci baalul muridin noonu lañ ci jaare dégg nga yaa ngi teree wuyoo ci naam njëkk maam Cheikh Fall ku ma Sëñ Tuubaa ku masaa woo naam ngay wuyoo wala labbayk ñi fi amoon labbayk ak naam waaye ñoo wala nga ne Mbàkke moom Cheikh Fall ko fi indi moo tax mu ne ko yaanu teree wuyoo ci naam Sëñ Tuubaa su masaa woote ñu ne labbayk moom seen tuub kii santam lees war di wuyoo ku mu woowate neel Mbàkke Balla Aysa ñëpp di ko wax bu fi ne ko wane man ko mel la Mbàkke Cheikh Fall moom lan war a sant yaa ngi tere wuyoo ci naam lu waral loolu maam Musaa Ka mu ne ko fekkoon nga ni jàng fa maam kon am njàng ga Cheikh Fall daa fekkoon nga ñu jàng mu ñëw tas daara ji wax na ko ni ma ñëwee ci laa ñëw tas daara ji daara ji moo ne sëriñ ju mag ji waaw ndax dane bi may ñëw kër Sëñ Bàmba daara ju am daa laay fekk daara ju am daa laay fekk bi ma ñëwee Cheikh dafa ne ma tas daara ji indi fi daara ju amul daa te lu ñu fi jëf borom daa du ko dindi daara ju amul daa mooy tërbiya yorom tërbiya Cheikh Fall moo ko jàng fekkoon nga ni jàng fa ma yow ngay muril di pexe waaw moo tax mu ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo wéranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bari njariñ waane yàgg ngaa naxe waaw yéndoo liggéey fanaa ne root gaa yee xaran banaa xuret ba luy ginaar ne ko xuret yaa ko xewal daaw doxe waaw muy ba muridin joxe nga addiyee giléem yi sa fi ngurdu sa fi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fadd lu faal am na texe te it Sëñ Tuubaa dafa wax ni sëñ Mbay wax na ko sëñ Mbay nee na lu dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul makkaaki faataki xaay fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta des fépp yow mi Bamba yaari nga ñaay moo tax nag ku wax lu dul amul moroom fopp ay mbiram jébbal ko moom aw ndigalul borom Tuubaa def ko borom yàq na fen rungete gag ne Sëñ Tuubaa yow yaa yor njariñ li te koo jëriñut du jëriñu te njariñ yooyu kenn mënu cee jot te yow maam Cheikh
moo tax képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci yàlla faw nga jaar ci bunt bi te mooy maam Cheikh. moo tax Sëñ Tuubaa daan wax nan ku sekk sàkk mbiram ba waa këram da nga dem sawara mooy kenn daa mënta baax fi mu ne te royo maam Cheikh. ku ngeen dégg ñu ne am na ab cër ca yàlla mën la waat ne Cheikh Rafal lay roy ndax mooy bunt bi. ku waxut ci mbiram dara yàlla waxut ci say mbir dara ndax njariñ li nga mën a jariñoo ba am yàlla am ngërëmul yàlla am lu baax am ñu baax am fu baax am ku baax mi ngi ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moom mënoo caa dem mukk te benn bunt rek la muy Cheikh Ibra te jaroo ca moom. moo tax fexee jubóog Cheikh Rafal wér moo tax Cheikh Rafal daan wax daaneen doom Sëñ Bàmba su misaaloo ne ab tool may dig bi ku agsi ci man agsi nga ci tool bi ku ma fi romb nga dig bi waaw xéexée doom Sëñ Bàmba bu dee yoon dëkk bu mu jëm Sëñ Bàmba mooy dëkk ba man Ibra Fall maa yoon wa talli naa ñay jub naa ko ci leer naa nañ ku dox àgg ku biru nga àgg ku waaxu àgg waaye doom képp ku yëggu dangaa jàll ci ñal wi ku du Cheikh Ibra Fall aw ñal la moo tax roy ko rek a jaarul mooy Baabul Muridiin moom képp ku namm yàlla képp ku namm lu baax képp ku namm ngërëmul yàlla Cheikh Rafal nga roy muy ak tawlu bi moo tax Sëñ Tuubaa wax ne tamannantu an yaj'alani llaahu muridan miraaran fa aba wa ja'alani llaahu sayxal muridi gis nga moom mi doon sëriñu murid yi nag ki jàngaleel li ñuy jariñoo ci sëriñu murid yi mooy maam Cheikh kon loolu mooy baabul muridin wala muridaat yi képp koo xam ne bëgg ngaa doonu murid Cheikh Rafal ngay roy ci jëfin ci waxin muy fexee xeeñtu ak tawlu bi rek moo tax koo dégg mu wax ne am murid la baa mi ngi xeeñtu ak murid te doo dégg te doo ko dégg ci Cheikh Ibra ba daraam mën na la waat ne du murid ndax doo dégg mukk maa ngi ci néeg bi te jaaruma ci bunt bi diw mi ngi ci biir néeg bi fu mu jaar ñu ne jaaru ci bunt bi mënta nekk koo dégg ci biir néeg bi mën na la waat ne jaaraal na ci bunt moo tax koo dégg ci Sëñ Tuubaa bul laaj nu def ak maam Cheikh xamal ne jaar na ca waaw kenn du dugg ci biir bunt néeg bi te jaaroo ci bunt bi muy doo dégg képp kuñ ne dafa ber Sëñ Tuubaa tamit tam wér bëgg Sëñ Tuubaa kenn nal Sëñ Tuubaa te kenn nal ga wér jërët la laaj nu mu def ak maam Cheikh Ibra ndax jaar na ca ndax ku dugg ci bunt bi ku dugg ci biir kër gi doo ko laaj nu mu def ak bunt bi xamal ne daa jaar ci bunt bi waaw mi ngi ci biir néeg bi te jaaru ci bunt bi mënta am waaw koo waxee ne mi ngi ci néeg bi ne waxaale nga ne jaar na ci bunt bi Cheikh Rafal bunt bi mooy Baabul Muridiin waaw lan mooy lam ndax Cheikh Ibra bu dee xeeti mboolem maqaama yi yëpp da koo làq door a ñëw ci Sëñ Tuubaa ba mu des maqaama yi ma la wax daraja yi lu mel ne Baabul Muridiin Cheikh Ibra bi mu jébbaloo rek ca la amee maqaamam Baabul Muridiin ba mu jébbaloo rek fa xasati ëmam rek ba mu jugee rek ca la yóbbaale maqaama Baabul foofee lañ ko tàmbalee woowe Baabul Muridiin ñu bari dañuy laaj ba xam Sëñ Tuubaa moo ko tuddee ci làmmiñ muy sëriñ bi du yëg maam yëkkatul baatam wax ko waaye wax na ko maam wax na ko ne ko yaay Baabul Muridiin waaye wax goo xam ne ku xam day xam ne wax na ko waaye tudd ko ci làmmiñam foofee la Baabul Muridiin tàmbalee muy ba mu jébbaloo Lamp Fall nag da ko dab ci biir liggéey bi Lamp Fall li waraloon Lamp Fall sababu saaxir si ñëpp xam nañ ne maam Cheikh Ibra daana taxan di taxan na Sëñ Tuubaa di ko xambal muy bind ak di jaaru nga ne saa yoo xam ne moom sëriñ bi moom maam Cheikh Ibra di xam ba xam ne ba lamp bi tàkk mu dem soo gisaatee mi nga xaw a giim mu ñëw xambaat daan taxan ay matti njalambaan sëñ bi ko yittewoo woon di ko defar ba mu jekk sot ko xoos ko ba du jame mu jël bitéeli sikki di ci sotti ngir suy tàkk mën ànd ak xet moom daa diggoon Sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibra noonu nag mu baax ko daan def loolu moo indi turu Lamp Fall loolu lii mu daan taal matt mi mu daan taxan daan taal di taalal sëriñ bi lamp boobu sëriñ bi wax ne ana sama lamp ba muy maam Cheikh bis daa ñëwut wala boog yu mel xeet yu mel noonu sëriñ bi daal ne ana sama lamp ba ñu xam ne maam Cheikh Fall lu jublu ci lamp bi loolee moo indi turu Lamp Fall ndax ñu bari danañ laaj maam Lamp Fall mooy lan Lamp Fall mooy ki Lamp Fall it mooy ki leeral yoon wi rek
mën nañu daane làmp faal mooy ki leeral yoon wi mooy làmp nag foo ko dégg rek am na lu muy nit foo déggee làmp itam lëndëm amoon na waaw foo déggee làmp baa ngi ne xamal ne fu lëndëm la jëm foo gis ab làmp ñëwit am na lu muy nit lan lay nit mooy njariñ li di Sëñ Tuubaa te ñëpp yittewoo ko te moom rek xam ko làmp maam Cheikh Fall ñëw nag doonub làmp ngir niital ñu njariñ bi ba mën ca jariñoo moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko yaa njëkk a jëbbale sa Sëñ Musaa Ka ne ko moom dinaa ko neetu tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëmbiram ba kenn jot ci baatinam lu ci dañuy dexe moo la waxoon si Alsey Njaay ne ko damaa ñëw fekk jaam ñëpp mar lool te bëggum ndox te kër amu ko moo wax jaam ñi ne léegi ab jàññ la boo xam ne suufu jàññ ba ndox mu neex a nga ca te tey jaam ñi gàntal ma Cheikh Fall ne mu saa jumtukaay dem ma jàññ ba ne ko dippët nee na ndox mi ne paw mu tekki sama tànk daay wax si Alsey Njaay ne ko lépp lu ngeen gis ci àddina ciy xéewal la jot a paw la bunt ba man Ibra Fall maaki rek sama tànk te ëllëg yomal xiyam laa koy teggi muy Sëñ Tuubaa ak li ko sëñ waxoon ne ko Ibra Fall daa xam sama yëf ma jàpp maam Cheikh Ibra damaa dégg sama yëf mu gis ko ma jàpp ne kenn doo ko gis mu fexe ba gis ko ma jàpp ne du ca dem mu fexe ba dem ca jàpp ne du ca mos mu fexe ba mos ca ma jàpp ne su ca mosee ni mu neexee du ko wax kenn mu fexe ba jëriñ te ñëpp moo tax ma teg ko ci mbaq sànni ko foo xam ne diirub àddinay tukki su doon xarambaay jëm suuf du ak ci suuf kenn dégg dëri ja waaye turub Lamp Fall loolu moo ko indi Lamp Fall moo tax Sëñ Fallu tudde ko soorool bi ne tudde naa ko Lamp Fall muy te soo xoolee tur wi soorool bi day jël tur wi muy baatoob Lamp Fall mooy kuy gindee te ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra Lamp Fall bii soorool bi mooy gindi képp koo xam ne réer nga ci Touba képp koo xam ne yaa ngi Touba gi réer ci mbedd yi soo gisee Lamp Fall xam ne feeñ nga waaw soo jógee dëkk it di wër Touba bis boo gisee Lamp Fall séen ko xamal ne yaa ngi ci yoon wa feeñ nga waaw soo jubee Touba rek Lamp Fall ngay njëkk seen xam na yow yi agsi nga nga xam ne képp Touba sax képp ku fi dugg Cheikh Fall lay dalal moo lay dalal loolu lépp saaxir la baatin la waaw saaxir la baatin la waaye tur Lamp Fall loolu yi moo ko indi ñu suñu toog naan sama lamp ba waaw kon Cheikh Fall mooy leeral waaw lépp lënd mën Cheikh Fall ko leeral moo tax képp ku bëggu leer da ngay ñëw ci maam Cheikh mooy nuurul kaw ni Lamp Fall mooy nuurul kaw ni mooy leer gi leer àddina leer gi leer àddina mooy Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa laa yaxta fi alal baraaya kaw nii xaasina sikrallaahi nuural kaw ni sikrullaahi mii nuurul kaw ni mooy maam Cheikh dina Sëñ Tuubaa ni mu ko junjee maam Cheikh mooy sikrullaahi te Sëñ Tuubaa ne sikrullaahi mooy nuurul kaw ni Cheikh Fall nuurul kaw ni di leeral di leer gi leeral àddina nga ñëw ci ay turam bari na aboo rijaalullaahi looloo waxtaan wu yaatu la aboo rijaalullaahi ci fil xaqiqati fi sariati fi baatini loola duma ci duggugul ndax du xaj ci waxtaan wi waaye Cheikh Ibra Fall aboo rijaalullaahi rek aboo rijaalullaahi waxtaan wu yaatu waxtaanu boppam la waaw ndax dana laaj lan mooy rijaal ak ñan ñooy rijaalullaahi soo xamee lan mooy rijaal xam ñan ñooy rijaalullaahi ñu ne la Cheikh Ibra Fall nag mooy seen bàyyi mooy seen aboo dëgg nag moom automatiquement da nga xam ne kon Cheikh Ibra Fall waree su koy tudd di tudd ñooñu moo tax loolu waxtaan boppam lay laaj woo xam ne des na ko indi nii nag Cheikh Ibra Fall aboo rijaalullaahi ci fil xaqiqati ak fi sariyaati ak fi baati ñu xamaat Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin bu baax a baax ak li maam Cheikh waxoon ne bu dul ko nag saa bàyyi Ibra Fall naar gi rëcc naar gi mooy sëñ bi loolu la jublu ak weti yi ma wax Cheikh Ibra Fall Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra Fall Mbàkke Bawol ak Touba Cheikh Ibra Fall Ndar Cheikh Ibra Fall Thiès ak Cheikh Ibra Fall Njaaréem yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne boo ci tàmbalee rek du yegg te bëgg naa su ma ko tàmbalee mu yegg waaye su ma leeralee rijaalullaahi aboo rijaalullaahi doog a ñëw ci kansul maqaamati muy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin di yaawu tariixati wa saahibu masiyaat waaw kon leeral naa Baabul Muridiin ak Lamp Fall
xam naa dañuy yemani foofu rek dañuy yem foofu di fàttali limi Tuhfatul Mutadarrihin yi ñu koy jàngal su ko defee rek noo nga fàttali ñëpp ak limi si ndiir yi ni jàngal Soxna Jaara ak di fàttali ci liggéey bi itam ñu gën koo fonk te gën ko jàpp liggéey bi Sëñ Tuubaa bi waaw day mel ne xam naa tekkeeral gi ak bàyyente gi xel yaatu na lool waaye war na gën a góorgóorlu kenn ku nekk bay ci sawar bu baax a baax muy daara ji waaw maa ngi koy xàkku di ko fàttali ñëpp nañ ci gën a bay seen rawatina dugg gi ak yittewoo daara ak bàyyi gi xel waaw yàlla na suñu tax dafa digg ak topp te may nu ak toolu bi te gën noo fayal sa maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin wa aaxiru sawtina jërëjëf